waaw sëriñ bi li ma ciy dolli mooy xam nga alxuraan dañ naan dafa am minal ashya'i ma tamilu ilayhi nufus. dafa am yoo xam bakkan da cee yomba jéng da cee yomba jéng yooyu nga xam nag bakkan da cee yomba jéng lépp lu ko jege rek alxuraan da koy tere. bu dee njaalo la ko jege lay tere lu mel ne jaxasoo ki jigéen ñoo mën a takk, wala lu mel ne di leen xool, wala yu demee noonu. loolu dañ koy tere. lu tax ñu koy tere ngir mu bañ laa yóbbu ci njaalo. te fi ne daa yimu ci njaaloo rek, ndax boo xoolee wala taqrabu maala yatimi illa billati hiya ahsan. ndax dañoo xam ne alal bakkan da koo bëgg, moo tax alal jirim moom teg ko na le boo ko ca yaxantulut ngir mu mën a yokk teg ko na le, ndax wóorul bu la jegee rek mën nga caa def lu wóorul. te lekk alal jirim moom day bàkkaar bu rëy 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 bu islam ngaañ. wala taqrabuhunna hattaa yatuhurna jigéen niki noonu wala taqrabuhunna hattaa yatuhurna, ndax dañoo xam ne bakkan da cay jeng te boo ko jegee mën ngaa def lu ñu la santut. moo tax loolu mooy xaaxida bi ci usul rek, lépp loo xam ne nii bakkan da koo bëgg, bànneex bëgg ko dañ tere ko, dañuy tere nga jege ko, ndax boo ko jegee mën ngaa def loo bëggut. moo tax yooyu ñuy lay yooyu yëpp rek ginnaaw dañoo tere njaalo ci boppam, lépp lu wër njaalo rek moom ñoo yemuk bon. ndax man bu la ca dugalee rek ndax liñ naan ñag bi moom bu ko jegee, ndax boo ko jegee mën ngaa daanu ci biir.